94 Walf Sénégal Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal jëy Ousmane xam naa ni daal tàngoon na lool tey ci ngoon ci Kolda bi muy dugg si Kolda gis nañ xale yi daal di génne ci mbooy gi di sànnante policiers yi rek waaw policiers yi tamit di leen sànni ay grenade moom yaakaar naa ne fi mu toll ni ku dugg ci réseaux sociaux yi gis ko mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla lii yëpp lan moo ko waral ak politique bi ñu xamoon ak tey bi ñu xam dëgg la de daanaka mën naa ni fan jógee ñoom dafa sori discours bi tamit dañ koy toppi rek tey jii lan moo tax tey xale yi mën a génn ni di jàmmaarloog policiers yi saa su nekk loolu kenn mënu koo xam ndax xale yi tey ñoo soxla ku leen teg ci axe ba tax na ñu jàpp ni maanaam Ousmane bis bu toogee teg leen ci axe ndax dañoo jàpp ne nax yi doon leen doon nax ba fii ñu toll tey jii ñu jàpp ne Ousmane bu ñëwee nax yooyu day jeex voilà moo tax tey jii ñu jël seen lépp rek gàcc ko Ousmane Sonko tamit na xam ne bis bu ko yàlla dénki réew mi moo xam moom lay doon moo xam keneen lay doon waaye ndaw ñi de ci moom lañu ëpp yaakaar kon na bàyyi xel bu baax a baax xam ne réew mi li ko fi xaar moom de liñ doon may ñeneen ñi sax man gëm naa ne sax duñ ko ko may lu toll ni tarfata lay ni duñ ko ko may ndax xam naa ne jeunesse bii ni ma gisee nga xam ne fu Ousmane jëm ñu ànd ak moom nga xam ne maanaam day jar ba dañuy créer ay slogan yoo xam ne nii ak ay discours yoo xam ne ñoom dañ koy créer di ko créer Ousmane Sonko ngir lan ngir jàpp na ne bu ëllëgee bu fi toogee mën na leen a génn ci jafe-jafe yi réew mi de wax dëgg yàlla fii ñu toll nii moom jàpp naa ne moom jot na sëkk ñu bokk ci réew yi nga xam ne dañ leen di naw voilà dañ leen di naw ci lépp nag ci côté